lan mooy teqalee jullit bi nga xam ne am na sëriñ ak jullit bi nga xam ne moom amul sëriñ dafa def direct ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak lan mooy gis-gisu Muhammadul Xasaali ci wàllu musique waaw jullit bi amul sëriñ ak jullit bi am sëriñ am nañu bokk lu ñu bokk am lu ñu wuute li ñu bokk mooy al amru wan nahyu ijtinaabul manaahi wa imtisaalul awaamir li yàlla ak yonent bi digle yépp ñu nekk ci loolu ñoo ko bokkale li yàlla tere lépp ñu wattu ko amu ci kenn koo xam ne kii am nga mayu génn diggante boobu loolu moom mooy li dajale jullit ñépp bu ñu dee jullit yu baax sëriñ bi xam ngeen ne suñu borom tabaraka wa taala dafa wóotale jaam ñi sëriñ bi am na yoon wu mu jaar rek woo xam ne jaar gam ca jaar xamal na ko yu bari kii jóg bëgg a jaar ca yoon woowa te amul tegtal faw mu laaj tegtal léegi nanu seet ñax gi nga xam ne wala garab gi nga xam ne dafa sax ci kër gi ñu làkk wërale ko di ko suuxat di ko jubbanti ak garab gi nga xam ne dafa sax ca àll ba bu kéwél gi ñëwee lekk bu nag bi ñëwee xoof bu ngelaw li ñëwee daaneel bu daay gi ñëwee tàkk lakk ko ñaari garab yooyu lu ñu wuute nu seet itam ñaari der yi nga xam ne dañ ko wulli ba mu nooy mën koo taxañ def ci poos ak der yi nga xam ne ba ñu feesee dañ koo sànni mu wow ba kamañoo ni ñu wuutee léegi sëriñ nii la sëriñ mooy ki lay jiite di la xamal li baax di la wattandikoo loolu bon sëriñ nag ni ñu ko waxee rek sëriñub jàngale dafa am kooku bu la jàngalee wàccoo na ak yow li ci def sa coobareel boppa yaa xam da ngay jëfe wala da ngay bañ a jëfe sëriñ tarbiya mooy ki nga xam ne daf lay jàngal ba nga xam lislaam mu ànd ak yow ci boo bëggee jàdd mu ne la bul defee noonu di la digal na ngay jaamoo ndax gannaaw foo xa kulli zi ilmin alimun xam-xam du doy te du jeex mukk ki nga xam ne njëkk na laa jaar ci jaarin wi ngar jariñu ca expérience am ba maanaam tajribaam booba moo gën a gaawal yoon wi yow ci sa bopp nga bëgg a fentaat yoon woo xam ne da ngay dem ba nga dañu wax ne bidaayatul nihayatul faqih bidaayatul faqir ndax Limaam al-Xasaali ci bopp ni mu waxee ne fiq ñaari xaaj la am na ci xaaj boo xam ne bu nit ñëpp juboon duñ ko soxla woo moo di yëqudaat yi atte bu nit ñëpp juboon fiq bi nga xam ne nag moo lay xamal jaamu mooy waxuma muamalaat yi mooy ibaadaat yi moom nit ñi luñ jub duñu ay yenent yàlla du wàcc ci ñoom ay xatte ñu xamal ko te jaariwuñ ci bind bi faaw ñu jàngal leen ko ci bind bi boo ko jàngee ci bind bi itam comme ni ma ko waxoon ne sëriñ bi nga xam ne dafa lay jàngal bu la jàngalee ba nga xam ne jàngal na la no wàccoon na ak yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf noo jàngal ne gannaaw ñetti nit bu ñu àndee nañu jiital kenn ci ñoom ndax nizaam day loo xam ne lii ci lislaam lu farata la loo xam ne mun la ñàkk jullit ñi lépp lu leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam waroon a xamaloon na leen ko ba noppi bi mu fi daataan jóge bi mu alyawma akmaltu lakum diinakum waaye teewul ñu wut kenn koo xam ne mu di Abubakar ñu jiital ko topp ci moom lu mu tere ñu bàyyi ko lu mu digle ñu def ko ba gis nañu sax Sidina Omar digle yoo xam ne ci déggam alquran daf koo saxaloon niki taaliful qulubi al muallafati qulubuhum bu ñu seetee ni nga xam ne doon nañ ko waxtaane ci gëléem gu réer ak gàtt bu réer ci àll bi ni nga xam ne ci déggug borom xam-xam yi ak seenu réer ak li leen yàlla may noonu la ñu demee ba atte yu bari ñu di ko dëppaleeg jamono bi xam ne lii mooy ni nga xam ne ulamaul usul noonu lañ tëralee fiq li tax masala mu ne li tax ñu tibbe ko nii ba nga xam ne buñu dee ba adduna walbatiku dañuy delluwaat ci illa yi moo nu xamal illa ak maalul ak sabab ak yooyu yépp ba nga xam ne bu nu demee ba ñooñu faw ñuy am di jiite ndax jàng fiq rek ba xam ni nga war a jëfe yooyu doyul faw kon mu am ñuy jiite ñoo xam ne am na lu nu xamul yoo xam ne ñoo nu koy xamal am na foo xam ne ñoo nu fay tette bu fekkee ne loolu ñàkk na faw daa dal di ñëw jullit bu ne dal ne man dal di dem ak sa bopp bu ko defee féewaloo teqali ko wuute bu fekkente nag sëriñ si moom dañoo jaar yoonu sëriñ nga xam ne dañuy xamal nit ki mbiri diine
asraaru diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xamaloon dafa sàkkoon ki nga xam ne xam na ne ku xam naafeq lañ ba Sidna Omar daf ko daan laaj maanaam saaba yi kenn ku ci ne dafa am luñ la jagleeloon lu la sa borom jagleeloon ba nga xam ne dañ la koo nangul ba nga xam ne lii du jàng rek wala nekk ak yonent bi rek tax na ñu xam ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi ñu tibbee sëriñ fi ñu fële tibbee fi ñu tibbee sëriñ ci yonent bi la mooy bi muy jóg di seeti Sayyiduna Ali ak Sayyidatuna Fatima waxtu bi dafa jot ñu dem kon waaw naan leen ndax julli leen julli guddi mu ne romb na Sayyidatuna Aïcha mu tëdd te waxu ko dara naka noonu ci saxaaba yi kenn ku ci nekk la la daan digale loo xam ne digalu ko sa moroom foofu la ñu tibbee wetuk sëriñ Sayyidina Abdullah ibn Umar yonente bi sallallahu alayhi wasallam def na ni'ma rajul law kaana yusalli bil layli ba mu ko déggee dañatul di julli guddi am na si ñoo xam ne suñu borom yonente bi sallallahu alayhi wasallam tegtal na leen ay ñaan maanaam sana leen ko te sawu ko ñeneen ñi ñenn ñi mu digal leen lii digalu ko ñi ndax xam gi mu xam rooxi bindeef yi ak seen i misaaj ak seen i bëgg-bëgg ak seen i bañ-bañ ak laaj yi ñu ko doon laaj lu gën ci diine ak lu gën ci jaamu kenn ku ci nekk na mu xamee sa xaal ba digal la lii ñii mu ne leen sàkku xam-xam ñii mu ne leen wesaare xam-xam ñii mu ne leen topp sa waajur ñii mu ne leen nangam xam googu mu xam kenn ku nekk ne ku ci ne am nga sa jàngoro ju bokkul ak sa morom loolu mooy rolu sëriñ gannaaw bi ñu jàngee awaamir yi ak manaahi yi ba noppi ñooñu ñoo leen di tegtal yooyu ñoo leen di jaarale yooyu bu sëriñ bi matee sëriñ day xam sëkk lu mel noonu loolu bu fekkoon ne dugg nañ ci bu waxtu bi jotul woon daanu mën a joxe ay misaal yu bare bare ci sidna Abubakar ak sidna Omar ak sidna Ousmane ak sidna Ali ñu dem ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoo njëkk a sëriñ bi nga xam ne moom la mooy royaat ba léegi Al-Hasan al-Basri ak fa mu jëlee cheikhuxa boobu ak nangami nit yi mu gisoon ci ahlu badar melowam xamoon te nga xam ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ñu toxale ci moom du lépp saxaaba yi li tax ñu xam lu ñu xamul woon dañuy fekk circonstances yoo xam ne dañuy xam ne lii tax mu am te nun duñ ko bind duñu jot si loolu gën a dégg googu ñu gën a dégg diine ndax li ko waral du mënuñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mboolem lu mu wax jot si nañu wala mboolem lu mu xam ndax ulama yi dem nañ ba ci ne li war ci yonent bi ci mu xamle ko mooy alxuraan rek ak lu ci aju mooy tene yi ak digal yi waaye yi ci des yëpp nekkul lu war ci moom dafay nekk loo xam ne bu gisee ku ko yelloo mu xamal ko bu gisee ku ko yelleewul du ko xamal mën nañu joxe junni misaal ci yu mel noonu nga xam ne dafay jagleel kii wax ko lii jagleel kii wax ko lii jagleel kii wax ko loolu la sëriñ ndax nee ñu ba mu demee ca laylatul mi'raj ba àgg ci xasiratul qudsi ba nga xamee ne nag suñu borom tabaraka wa taala ñetti xam-xam la ko fa xamal xam-xam boo xam ne war na ci moom mu xamal ko jullit ñëpp te mooy l'islam ak alquran xam-xam boo xam ne araam na mu xamal ko benn mindeef ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam doo nga ko war a xam ak xam-xam boo xam ne daf koo tànnloo bu gisee ku ko yelloo te mu yéene ko mu xamal ko bu ko gisul mu bàyyi ko Seydina Abu Hurayra nee na jëlal naa leen ci yonent bi ñaari mbuusi xam-xam benn bi jullil naa la bi ci des bu ma ko waxoon ñu dagg sama baat bi Seydina Abdullah ibn Abbas nee na Allahu lazi xalaqa sab'a samawati wa mina al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir bu ma ko firi woon wala maa ngi dagg sama baat bi Seydina Ali Zeynul Abidin nee na inni la aktumu min ilmi jawahirahu kay la yara dhaka zu jahdin fa yaftatina wa qad taqaddama fi hadha Abu Hasan ila al-Husayn wa awsa qabla al-Hasana ya rubba jawhara ilmin law abuhu bihi la qila layma anta mimman ya'budu al-wasana wa lastahalla rijalun muslimuna dami yarawna aqbaha ma yatun wa hasana nan julli ji leeral boo xam ne yaakaar naa war na sedd xolam sedd xoli képp koo xam ne nekk nga ci mu mel ni comme ni mu ko waxee wàll la goo xam ne xëy na su ko jotaay bi mayee woon sax gis ngeen ko ci mujj maanaam mën na cee dem ba bët set te du jeex waaye rek mu leer nit ñi ne kenn ku nekk ci diine yi islam ci jamono yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba suñ joni tey jii ku amul sëriñ amul xanaa kay lam am da koo tudde sëriñ wala mu bañ koo tudde sëriñ mën nañoo waxee ne ko amul tarixa it amul comme ni ko sëriñ Sam waxee ndax même ñi ñu fi dégg ñu naan amuñu sëriñ ay ci ay mouvement islamique la ñu nekk wala ay jamaat islamiye boo ca dem benn bu ci nekk am na règlement intérieur am na statut am na ay principe comme yi sëriñ si am na it ku ñu teg ca bopp ba ku ñu tuddee amir wala raisul jamaa koo xam ne moom la ñuy déglu ay ndigalam di mooy ay tereem ndax buñ seetee ci jamaa ak salafi yi nga xam ne bokk na ci yi jiitu mu demee ni ixwaanul muslimin muy les frères musulmans xam ngeen ne asanul bana mooy seen sëriñ mooy seen guide spirituel bi nga xam ne ci la ñuy dell bu ñu demee ci jamaa atu tablix bi gën a siiw nga xam ne ñoo yaatu ba ak ci Sénégal et ak ci réew yu bari danañu fekk ne ñoom itam Pakistan la juddoo Abul Ala al Mawdudi mooy seen sëriñ mooy seen référence ba ci bu ñu demee ci lee nekk Sénégal ñu di ko wax Ibadu Rahman xam ngeen ne arakatul benn badis sëriñ Mouhamad Darami ak sëriñ Moussa Diop ma xam nañ leen Algérie la juddoo ñi ko sos mooy Alaaji Cheikh Touré ñoom muy ay étudiants yu fa nekkan doon jàng sëriñ Sam mi fa la nekkan ci yooyu jamono
ñoo ñëpp ci arakatu benn badis lañu juddoo la ñu sosoo ñoom it benn badis mooy seen référence. ci Sénégal léegi am nañ seen amir. ba ci Sénégal léegi am nañ seen amir buy siidiloo xam ngeen ne oustaz Malick Ndiaye nekkan na ko oustaz Alioune Diouf ak ñeneen ak ñeneen. kon mu mel ni mépp mbooloo mu ngeen fi dégg ñu naa leen amul sëriñ wala ñu naa la ci yonent bi lañ jekk amul xëy na kay loolu dañ ko tuddee sëriñ dañ ko tuddee sëriñ waaye am nañ loo xam ne ni ñu jàppe nun suñu sëriñ si lañ leen jàppe seeni digal la ñuy déglu seeni tere la ñuy bàyyi am nañ ay principe yi tarixa yi am kon nag ñu ci bare bari leen a bëgg a féewale rek bëgg leen ak jëllër bi ci li ngeen nekk waaye ku amul sëriñ amul képp ku nekk ci biir diine islam te amuloo sëriñ comme ni ko sëriñ Tuubaa waxee saytaane kon mooy sa sëriñ tey cosaanul sëriñ Saam wax na ko alquran wax na ko wa tabi sabila man anaba ilay alquran moo ko wax da ngeen topp yoonu ñi nga xam ne ñoo aw ci sama yoon di def samay digal di bàyyi samay tere alquran dellu waxaat na it ne na ngeen topp yàlla topp yonente bi topp wa ulil amri minkum kon wa ulil amri minkum ba tey sëriñ la wabtaxoo ilay il wasila teyit ba tey sëriñ a ngoogu naka noonu yonte bi alayhi salaatu wasalaam it ñëw ci ni ko suñu saam waxee ne bu ngeen nekkee sax di ñetti nit tey ay julit na ngeen tànn kenn koo xam ne mooy seen njiit ngeen di def ay ndigalam di bàyyi ay teram ndax te loola la barke nekk kon képp koo xamee ne maanaam amuloo sëriñ ku nekk saytaane mooy sa sëriñ ndax wuute nga ak ndigalul yonente bi alayhi salaatu wasalaam kon nag loolu leer na nañu sëriñ bi leeral na ko